la gis waxtaan wax dëgg ca la ñoom ñaar ñii seen ànd bi yàgg na de yàgg na lii yenn sénégalais yi bëgg a def c'est pas normal bëgg di dugg ci diggante ñaari nit ñoo xamante ne nii ay xarit nan woon papa ak yaay ak doom sax danan laale ci biir kër du tee ñu àndaat xuloo ak ànd ñoo am mais pour lan mooy ndey ku ne bëgg a defar sa bopp tim ku ne bëgg a wut clan loolu dafa ñaaw ku ne di wut clan kii naan maam laay faral kii naan maam Vulgaire laay faral te yow fayuñu la dara amoo ci dërëm amoo ci ñaar dërëm joxuñu la connexion joxuñu la dara ba pare yow nga bëgg ay bàkkaar ci weeru koor bii doo wut jàmm ak luy defar fukki fan yu mujj yi mooy fukki yi ñuy jéggale di fukki fanu koor yu mujj yi ci nañ war a gën a farloo te bàyyi affaire dëmm yeeg affaire saytaan yi ñuy def baaxul maam Njaay tamit na nga xoolaat sa bopp romb naa léegi sa live gis nga ma gis naa la gis nga ma gis naa la mais Mara di peuple doo gis ku ko gën a sellum xel maanaam sel mu xel la ndax man dama saf-sàpp ci diine ji te ñun nitu diine yàlla daf ñuy may xel mu nàcc man suñu xel dañuy programme tey ak suba dañuy boole lépp parce que diine nañuy doxee moo tax diine nañuy sukkandikoo li ma lay conseil ba conseil la ko mooy bàyyil sa dof-doflu gii parce que boo ko bàyyiwul Sénégalais yi dañ génn ci yow tout tranquillement lu leer laa la wax parce que yéen a ngi bëgg a soof Sénégalais yow ak maman Vulgaire waaw léegi nag gars yi nan wàcc ci kaa bi nag kaawu Pape Cheikh Diallo bi tapote leen ngeen partagé ndax kaa bi bugguñu ko yëkkati heure bu ma ko dee yëkkati ñu ñëw di ma signaler ban fay live bi li ma leen bëgg a jox ci information du ngeen ko am la ma bëggoon a joxe duma ko wax kaa bi ñu ngay gën di jàpp mais man li ma jaaxal ba jaaxal ma ci kaa bi mooy Pape Cheikh Diallo moom ku ñëw tudd ko Pape Cheikh Diallo ku ñëw tudd ko déggoo leen ma de Sénégalais yi maay wax ak yéen de xam nga dañu jàpp Pape Cheikh Diallo jàpp ay nawleem maanaam jàpp ay moroomam du Pape Cheikh Diallo kese 42 personnes actuellement mi ngi biir Rebeuss ñi mujjee ñëw ku ñëw doo tudd banque bi doo tudd Jibi Daraame suite ñoom ñëpp xol bu kenn ñoom ku ñëw daal démb brigade de recherche bu Kër Massar encore nee na tiis benn force tëj boo gis tijjee ci topp amul sax xaar ma dem te ñëw moom ba ngay tëjee rek ñi ngi calculer kañ nga koy tijji mais waxa tëj moom waxatuñ ko kun xas ba tëj non c'est fini waxu kay kañ lañ koy tijji lañuy wax kon kaso pen fan wu gudd koy tëdd loolu la mag ñi di wax nee nañ kaso fan wu gudd moo koy tëdd fekke waaw mooy garabam pen fan wu gudd moo koy tëdd Mara di peuple mooy wax ak yéen tapote leen ngeen partagé ñi ngi signalé live bi de du ma mën a xuus nag ci góor jigéen ñi heure bu ma tàmbalee heure bii ñu yabal ay nit di ñëw di signalé live bi tapote leen gars yi laal leen ko nii bu baax xam naa ne koor gi jàpp na leen gars yi sonn nan vraiment mais tapote leen rek mooy tax bu ñu signalé ngeen tapote dinaa mën a live correctement parce que gars yi dagg ñi ngi dagg mais dama koy commencé waat fa ma commencé waat wax ji laa koy commencé waatee indiwaat wax ji bu ko defee ñuy dagg mën a am lu ñu yóbbu dégg ngeen ma tapote leen ngeen partagé waaw kay merci léegi kaa bi Pape Cheikh Diallo bi laay wax ma ne ñi doon wax ne xam nga chaque jour ma wax leen ne Sénégal dafa am nu mu tëddoo noo xamante ne nii wax fi dëgg wala def fi dëgg wala jëlee fi ay nar du yomb ndax fukki nit di gas fukki nit di suul procureur diko mii
ak gendarmerie Kër Massar gendarmerie bu Saint-Louis section recherche bu Saint-Louis ñi ngi def liggéey bu mucc ay jàmbaar nañu na leen Sénégal yépp dooleel parce que ñii moom fekk ñi ngi fi yaakaar naa ne raxas bi day set wicc mais dafa am ñu ciy teg seen tànk affaire bii dafa am ñu ciy teg seen tànk ay borom doole ponkal nekk ci réew mi te bañuñ ci dara loolu moo tax sax affaire bi vague jigéen ñi ba léegi nii déggugoo leen mu tijjeegum parce que ñi ciy teg seen tànk moo bëri ndax jigéen ñi ci bokk man Mara du peuple ma xam leen waxoon naa leen ko nee woon naa leen jaaykat bi teint noir bi laa wax de waxuma bu xees kooku ki may wax xeesut du jaay xeesal ci la bokk maay wax ak yéen buggul góor kooku soxlawul góor daa jongoom ba yàqu nag ci la bokk man Mara du peuple maay wax ak yéen duma leen jox information bu leerul xam nga dama doon tudd tur mais léegi sénégalais yi ñoo may recadrer naan bu ma tudd tur naa ko yem xëy na ci suuf nii rek ñi ma ko séqal ak ñooñu mën naa leen ko wax par téléphone nii wala nangam te ñooñu ñu ma koy séqal lay doon mais wax dëgg yàlla man sax dara safuma ci man tudd tur ak ñàkk tudd tur laa ci yemal ndax man mënul ma ñaari salaamaaleykum ñaar dërëm mënuñu ko ci man moom sama yaram bu tàngee man damay waxi bal sama yoon nekku ci te kenn du génn nag parce que kenn du yëngal parce que ñoom xam nan man xam naa am na ñoo xam te nii sax dañoo jàpp ne Mara du peuple sibut te Mara du peuple sib na bërëda boobu bu dee bërëda bi boobu nekk Sen TV xam nga Sen TV dama leen waxoon am na ñaar mais am na bërëda bu fa nekk bërëda bi ci la bokk Mara du peuple mooy wax ak yéen vague jigéen ñi bu tijjee ko moom sénégalais yi dañuy crise da ngeen di xëm du ngeen ko àttan parce que ñi ngi seen biir di leen wéef xaalis di leen Orange Money xaalis ci TikTok bi di dox seeni bëgg-bëgg di leen may bagage ci li ñuy jaay ñoom di leen ci jël di leen ci may sénégalais yi di consommer te fekk ne xolal ngandi maamu lesbienne dun sax yu ndaw ñooñu dun sax yu ndaw xolal yu kaase nan toog bi ma leen koy wax démb la du tey bi ma leen koy wax loolu wala yéen ñi may topp bu dee yéen ñi may topp lii mos naa leen ko wax wala mosuma leen ko wax bind leen ko ci commentaire yi ba ñu bees ñi xam ne Mara du peuple waxontugul joxewul fausse information bind leen ko ci commentaire yi ndax yàgg naa leen wax ne femmes yi maa la wax loolu femmes yi des na da ci am ñetti célébrité am ci boo xamante ne nii jéekatu théâtre la xanaa ay wax day jeex Mara du peuple mooy wax ak yéen de vague jigéen ñi laay wax dafa am ñetti célébrité théâtre kat bi actuellement may wax ak yow Sénégal lañ koy seetaan bu baax di ko consommer man du ma seetaan théâtre xaw ma lu xew ci ay théâtre wax dëgg yàlla du ma ko seetaan aw ma temps boobu bëgg naa ko mais aw ma temps bi ku ma ko tegal ma seetaan bañu ma ko mais damaa amul temps bi wax dëgg yàlla maay wax ak yéen de ci la bokk. ñaataango gaay bind leen ñaataango ñaata laa waxagum ñaata laa waxagum déet 8 kay egguma ko Babacar ñu mën ngaa teppeeku de Babacar bab si ragal naa la de 5 tudduguma 5 de ñaar laa limogum merci ki bind 2 kan la sax 6 man nga xolal sama waa tim ñii yéen a mooy bëgg a jaaxal de mbaa du fii dafa am ay duul kan nga yu fi nekk nag 2 kay laa wax waaw mooy jox kaate ki 5 ki 12 ak ki 39 mais mbaa jàmm la xalaas man de ñi xaw ma fu ma toppee waaye de
yéen de ragal naa leen ah ak weeru koor bii ñu ne weeru koor dañuy tënk saytaane ngeen may duulal nii flagrant délit damaa yaakaar ne xanaa nag moom njabootu saytaane xanaa dañ leen dul tëgg xanaa dañ ne man damaa yaakaar non affaire bi il faut ma laaj ko il faut ma woo oustaz Adi Niass il faut ma woo ko wala Pape Anne il faut ma laaj ko ndax dañu wax ne weeru koor saytaane yi tënk wala njaboot gi parce que man lii moom créé wu ma ko lii xaw ma fu ngeen ma toppee mais du man ñaar laa wax moom dama ne vague jigéen ñi dama génn ci bu góor ñi dama ne bu góor ñi bu Pape Cheikh Diallo bi nee nañ taraw liis benn Camerounais te bi Camerounais bi mu ñëwee tuddul Djiby Dramé tuddul banque bi ci turu Pape Cheikh Diallo lu jaar tur original bi la indi tur original bu Pape Cheikh Diallo bi la indi ñu xam ne kii jaawalewul Pape Cheikh Diallo kii ni muy waxee Pape Cheikh Diallo Camerounais bi déggul olof de mais selon ni muy wooyee Pape Cheikh Diallo te tur original ba bi ñu ko tuddee nos policiers yi dañoo jaaxle xamatuñu sax kan la Camerounais bi di wax dañoo obligé tijji PV yi pour mën a xam xool tur yi ndekete Camerounais bi tur original bu Pape Cheikh Diallo bi ci la jaar déggoo leen ma maay wax ak yéen de xam nga yéen da ngeen di wax Pape Cheikh Diallo rek Pape mi ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Diallo xam nga nit boo ko dee wéef wala nga Orange Money ko wala Western ak yooyu tur original day ñëw maay wax ak yéen de Camerounais bi ci tur original bi la jaar ñu xam ne kii li muy wax dëgg la te kaa bi ku ñëw tudd Pape Cheikh Diallo xam nga am na Sénégalais yu fi taxaw naan yàlla bu mu doon dëggal lii est-ce que moom laak est-ce que du moom dama ne seen Pape Cheikh Diallo mbokkum yaayu waykat bu jigéen bi may bañ a tudd ku ñëw ci kaa bi tudd ko tudd ñu Ouzin Keita tudd ñu Djiby Dramé tudd ñu Babacar Suite tudd ñu banquier bi tudd ñu Doudou Lamine tudd ñu Masip ma ne ku ñëw Pape Cheikh lay tudd moom xaw ma lenn li moom xaw ma moo nekkoon PDG bi dama yaakaar loolu la quoi xëy na dama yaakaar moo nekkoon PDG bi di décanté gars yi parce que da doon fay xam nga ñoom maanaam góor jigéen yi comme ni mu amee ci ñun naturel góor ak jigéen nga xamante ne mara du peuple dafay am nàmpam di nàmp comprendre nga loolu dafa am ci ñun mais ci góor jigéen ñi dafa am tamit loolu maanaam wubi ak yoos maanaam dafa am bu góor ak bu jigéen mais Pape Cheikh Diallo ñëpp xam na ne bu jigéen bi la woon moom ak Djiby Dramé Camerounais bi ma bu góor la faram la woon comme Pape Cheikh Diallo ni Doudou Lamine nekkee faram di ko gérer di gérer Djiby Dramé te xat dam mu dara yëngatuwul ginnaaw bi Pape Cheikh Diallo dàqee booy ba muy Cheikh Diop lemal ko ay bagaasam génne ko ca appartement ba ne ko nobatuma la dem ci banquier ba bay raasaatu ci Camerounais maanaam ku ñëw ci dossier bi di nga tudd Pape Cheikh Diallo mën ta set ku ñëw tudd ko mara di boobu la wax ak yéen de ku ñëw tudd ko xanaa joom mi amul heure léegi dama bëgg ngeen déglu ma jox ma nopp yu baax yi ma ci jox leen ma nopp yu baax yi dama ne yoos bi ak ubbi bi ci temps normal mara du peuple bu soxlaa ci nàmp yi man damay woote nàmp bi ñëw ma piij ko ba pare fay ko parce que man maay ku góor ki man maay fay mais bu dee góor jigéen yi sens contraire bi la maanaam au lieu comme Pape Cheikh Diallo moo doon jël ab tuunam di ko joxe ñu koy puusal day yi di ko rokkos ci biir muy dugg comme moom dañ ko waroon a fay déedéet c'est le contraire Pape Cheikh Diallo moo doon fay ay góor ñu di ko tëddee ba ci Camerounais bi ba ci Camerounais bi fi mu toll nii kenn mënumaa limal faru Djiby Dramé kenn mënumaa limal ay faru Masip Seck wala faru Doudou Lamine mais ay faru Pape Cheikh Diallo moom boo ko doon lim fii ba suba du jeex
lii mooy cas bi mbokkum yaay waykat bu jigéen bi waykat bu jigéen moom maa ngi lay wax massa li la dal ci année bi seddu massa parce que li dafa metti ndax ànd ak sa animatrice ñu ne ko taralis jàpp sa fecckat ñu ne ko taralis jàpp wax dëgg yàlla nga da nga seeti woon Pape Cheikh Diallo war nga seeti Ouzin nga parce que benn game bi la xëy na niveau yi tollawul loolu mën na nekk ñun xam nañ loolu niveau yi tollawul mais nag wax dëgg yàlla mbaam gàtt la waaye ci jur gi la bokk seen biir la bokkoon wax dëgg yàlla même c'est le même traitement te waykat bu jigéen bi li ci gën a garaaw mooy ñaar ñi muy àndal ñëpp dañoo sida quelle coïncidence déggoo leen ma de tudduma turu kenn vidéo bi kenn mënuma ci porter plainte xanaa bële mais bii fii ba alaa yow mi diin dinaa ko wax te kenn du ci mën ñaar dërëm ñaari salaamaaleykum da nga yor sa plainte di plainte demal nga dolliwaat mais bii moom neyaa nga ciy def bii boo demee ci bind ca plainte ba neyaa nga ciy def neyaa lay doon déggoo leen ma de yéen mënoo leen bu ngeen di plainte dem bay waaji bind xoolal da ngeen may woo téléphone ma wax leen li ngeen di bind ci plainte bi chargé ko bu ko defee mu mën a diis parce que yéen mënoo leen plainte xamoo leen nu ñuy plainte mais bu ngeen ma wooyee rek ma teg leen ci code léegi mbokkum yaayu Pape Cheikh Diallo waykat bu jigéen bi yàlla na ko yàlla yërëm li la dal metti na jàpp sa animateur Amina Poté génn naan moom laak du moom non yàlla bu mu doon moom xoolal ñu teg ci ay fan ci weeru koor nag biir weeru koor Ouzin ñu ne ko taraw liis jàpp Ouzin xanaa nga war a gëm yàlla weeru koor ni mu sàkkaree weeru koor ni ñu ko fonkee nga xam te ne arab yi weeru koor bu musaana jot sax duñ xeex duñu xuloo seen aada la woon naka jekk avant l'islam di ñëw arab yi dañoo amoon ay weer yoo xam te ne duñ ci xeex duñ ci xuloo weeru koor jot jaamu woo leen yàlla wooru leen loolu sax d'accord bu leen neex sax ngeen bañ a woor mais fukki góor ngeen ne da ngeen di tëju di sëyante ñaaw teef googu xam ngeen ne loolu rëbës rek la mën a reese loolu rëbës rek la mën a reese te Ouzin di nga tëdd kaso de yow kaso ngay tëdd Pape Cheikh Diallo sax am na ay moyen mais yow Ouzin non di nga dégg pen de nga baal ma yéenewuma leen ko nag mais di ngeen dégg pen même Pape Cheikh Diallo mii dina dégg pen parce que Pape Cheikh Diallo génnagul léegi parce que enquête baa ngi dox te vague jigéen yi dafa war a tijjeeku te tudd nañ seen tur ca biir police ba te xam nañ kan ak kan la ca biir police ba te ñoo ñëpp am nañ relation ak Pape Cheikh Diallo mooy vague jigéen ñi kan moo ci teg tànkam ba vague bi nangu wuta tijjeeku lii mooy sama problème xawma nga dan ne dañuy xaar weeru koor bi jàll ñu doog ko wooteem déet moo tax saa bu ma gisee Mame Ndiaye Savon di attaquer Maman Vulgaire ay ree damay jàpp sama xalaat nag dafa xaw a bon man sama xalaat dafa xaw a ñaaw ngeen baal ma nekkul li may xalaat mooy dëgg de mais sama xalaat dafa xaw a ñaaw man su ma gisee Mame Ndiaye di attaquer Maman sama 6e sens day daw dama naan waaw Mame Ndiaye mii est-ce que du lan tudd foo ci dossier ba ca biir gendarmerie bi Mame Ndiaye moo la gën a xam ne tudd nañ foo ci dossier bi soit dina ñëw wala du ñëw parce que enquêteurs yi buñ la bëggee layal mën nañ laa layal ndax mën nañ ne kii de dafa tiitoon rek tudd fi ay tur daal di koy gome baare ko du mujj fenn gars yi buñ ci naree teg seen tànk noonu lay demee man xam naa leen baax xam naa ni gémmee gëmuñu dara ñu ci bëri xaalis rek nañ gëm lii may wax damay xalaat dama ne dama bëgg ngeen déglu ma waaye Sénégalais du déglu wala ma bàyyi waxtaan bi wala ma bàyyi waxtaan bi Sénégalais du déglu bàyyi leen di ma saaga te doo leen ma déglu waxuma samay wax dama ne damay analyser dama ne sama xel moo xaw a salte sama xel dafa am lu muy xalaat dee leen déglu bu ngeen ma dee déglu sama tàmbale ma conversation rek di ngeen xam dee leen ma déglu sarab ndeyi li rek on est dans quel pays dee leen ma déglu dama ne samam xel dafa xaw a ñaaw te man
damay yeewu dama di gonek Jurbel di gonek Daara su ma gisee Mame Ndiaye di attaqué maman Vulgaire moom di riposté buggul Mame Ndiaye di ko tudd ma ne mbaadu lim tudd fu ci dossier bi maam xam ko maam mu leer na ko heure buñ ko tuddee bu waree dem xam naa danaan xaaral ma langaamu maman Vulgaire mais ci kaw langaamu googu nag saa su ne mi ngi ko koy fàttali ci biir ay waxam ndax mi ngi naan ko maag yow la woon démb waaye li ma la xamal xam nga toujours maam boobu lay may maman Vulgaire li ma la xamal te waxuma kon am naa sutura dafa mel ni kon mi ngi koy jéem a tendance di ko attaqué mais maman Vulgaire ci xelam mi ngi daw attaque Mame Ndiaye Savon moo tax mu naan ko bul ma tudd bul ma laax sama yoon nekku ci dafa mel ni ñoom ñaar daal seen problème daal xam nan ko maanaam seen problème ñoom ñaar dama analyser de néew mu mooy dëgg de néew dama analyser laa wax parce que man ñaari analyse yi rek laa def bu njëkk bi wax naa leen ko bii moom laa leen wax dama ne est-ce que du maman Vulgaire day bañ ko langaamu ëllëg moo tax heure bu ko maam attaqué parce que maam birki démb li mu doon wax maman da doon kaf bu ne ko sama xaj bi ku ma bëgg laa koy tuddee xam ngeen loolu dëgg la ci maam tooñul maman wax dëgg yàlla nag sénégalais bu ñu waxtaanee wax dëgg ca la Mame Ndiaye nag day tooñ day kaf day play ak maman Vulgaire loolu jarul mer jarul dara moo tax ma gis ne bu ci amee yëpp ba am ci parce que nga xam nga gars yi tamit dañuy langaamu de gars yi dañuy langaamu te kaa dina toll foo xamante nii am na ñoo xam ne boo leen wooyee ci dossier ku nu langaamu danga koy indi parce que da nga naan ñii duñ waxantu mais y a problème te nag dossier bi day tijjeeku de dossier bii day tijjeeku man maa leen wax loolu am nañu ci teg seen tànk mais munuñ ci dara bi ma jàmbal jaan génnee réew mi rek fi mu toll nii Sénégal lépp mën naa sotti ndax moo doon protéger góor jigéen yi moom ak Seydi Gassama mii ba léegi nii Seydi Gassama mii day protéger góor jigéen ñi te gis ngeen waa Pastef ni ñu taxawee di xeex góor jigéen ñi te Seydi Gassama mi ngi seen biir ak Cheikh Diba te feeg ñi ngi ci dara du avancé du dem mais vague bii bu jigéen ñi moom dina tijjee ko te ñetti célébrité yi man xam naa leen duma leen wax comme sénégalais yi su ma tuddee tur ñu di ma seetaan di consommer ak man muy neex ñu xam nouvelle bi xam nga bu ñu paree lu may def dan may saaga ndey di góoba de sénégalais yi dañuy ñëw damay taal jox leen information ñuy tapoter di partager xoolal di ma jay naan ma yaa fi ne mara di peuple yow na ñuy topp xoolal ba ma sotteeku nag te duma ko tey damay jékki-jékki rek wàccu ñu consommer ko au lieu ñu ñaanal ma yàlla dan may saaga ndey aka bon loolu la ñuy wax de aka bon aka rëy wax mais comme noonu la demee nga léegi du ma tudd tur peut-être ñi am xel dëgg te muus te yeewu